asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin mbokki SSP TV rawatina yéen ñiy safoo di suivre la télévision qui fait la différence ñu delluwaat rek di leen nuyu di leen ziar rawatina nag ci bés bu tedd bi nga xam ne moom lañ nekk di bésu alxuraan waaye fii ci Comico nekk ci édition 2024 di conférence bi nga xam ne mooy Daara Soxna Kumba Sylla ren yàlla dogal ñu nekk si édition 2024 ñu toog ak rek ak benn soppe ak benn sëriñ su ko defee rek dañ koy bàyyi mu nuyoon teg mbokk SSP TV waaw mu wax ñu tur beeg ak sant bi ak cër bi nga xam ne am na ko ci bésu tey bi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci SSP TV nga xam ne mooy télé bi nga xamante ne yàgg naa ànd ak Daara Soxna Kumba Sylla mboolem événement yi nga xam ne da koy taxaw. kon ñi ngi ziar ñëpp rek mboolem ñi ñuy seetaan di wax kii wax mooy Serigne Alaaji Fall laa tudd. maa ngi bokk ci bureau bi nga xamante ne membre ci bureau bi. ànd koog suñu mbokki taalibe ku mel ni sëñ Mohamed Sène mii ma to feggool. Serigne Ousseynou Sène ak sëñ Ibrahima Gueye. ak yaa Seyda Soxna Aada Serigne Ousseynou Cissé. ak Serigne Fallou Diaw. ak sëñ Moustapha Sène waaw ñooñu ñoo composé bureau daara ji ànd ak ku mel ni sëñ Malick ak maam Thierno. ñii ñoo xam ne ñooy taxaw Seydina Ousseynou ci liggéey bi. di ko ànd ak moom biir ak biti. tey nag li ñu fi dajale mooy conférence bi nga xam ni. daa nañ ko def ay ñaari at. waaye nag ci doxinu daara ji ak résultat bi nga xam ni daara ji da koy def. léegi nag at mucc ne dañ koy def. daaw defoon nañ ko muy édition 2023 ren nag mooy édition 2024. nga xam ni ren nag li tax mu am solo mooy yàlla dafa dogal ñu am ci juróom-benn xale yoo xam ni wattu nañ alquran mooy ñu leen di tuddee ay xaafis am ci fukk ak juróom-ñaar muy 17 yoo xam ni mokkal nañ alquran ñoom it kon loolu muy tawféex ndax alquran moom yàlla moo wax ni man yàlla maa ko wàccee te it maa koy sàmm te ni mu koy sàmmee mooy moom yàlla du ko wàccee du wàcc di ko sàmm waaye du koy def ci dënn ay xale yu ndaw yoo xam ni daanaka mu kallafa guñ mu def ci ñoom alxuraan ñu mën koo tari tàmbalee ci baqara ba minal jinnati wa naas loolu mooy wane ni kon yàlla li mu waxoon ne man yàlla maa ko wàccee te maa koy wattu moo koy wattul boppam ndax yàlla jagleelul ñëpp ñu mokkal ko waaye ay tànneef la def ni ñoo ko war a mokkal kon ren ni ngeen gisee rek édition bi noonu la demee muy 2024 ñu ànd ko di ko taxaw ren nag muy lu am solo ndax am def nañ suñu yaajaara ca mu dëkk ba Parcelles di yaay ci Ousseynou moom lañ marraine bis bi waaw dara jaale ko it ku ñuy wax monsieur Sagna nekk moom it suñu xarit di suñu wëllëre ñu yàgg biñ sosee daara ji biñ koy soog a sos la ànd ak ñun ba léegi nga xam ne daara ji kum koy parrainé rek du xool dara alal wala dara waaye day xool sa diggante ak alxuraan ak safo gi nga safo alxuraan ak jàppale gi nga jàppale alxuraan loolay waral mu dara jaale ko ñooñu macha allah kon xam naa foofu rek la ñuy taxawal am na solo si li nga xam ne noonu nga développé xam naa rek dañuy daal di xuus rek ci waxtaan bi da ko mu mel ni conférence bi at bu nekk ngeen def ko wala sax ñaari at ngeen ko def ren rek ngeen tegle ko diggante daaw ak ren est-ce que mun nañ xam tamit ren lan mooy particularité li nga xam ni daan woon am at yi passé te mu am ren mu nar a nekk loo xam ne lu bees la ngeen def ko ci li nga xam ne mooy bésu tey gi. waaw comme ni nga ko waxee rek li nga xam particularité bi ci am. mooy bis bi. at mujj na rek. bu ñëwee day yokk. ndax boo xoolee daaw ñi ngi am juróomi xale. yoo xam ni ñoo mokkaloon alxuraan. ren ñu am juróom-benn. kon mooy particularité mooy dañuy gis ni chaque at rek. dañuy gis ni day gën a yokk. waaw daaw tamit ñu ngi defoon benn parrain. ak benn marraine ren nag daanaka am nañ lu met juróom-ñaari parrain. yoo xam ni def nañ ko ndax ñi ngi xaar. ku mel ni Moustapha Fall. ak ku mel ni Omar Sow. ak ku mel ni maire bi muy maire bi nga xam moo nekk yëmbal. ak ku mel ni colonel Diallo mi ngi fi woon ak colonel Keita. ñooñu ñëpp dañ leen darajale bis bi. mooy kon bis bi nu ñuy gën a dem rek. ñuy gis dayo bi di gën a dem te bis loolu day wane ne alxuraan moo ni toll. macha allah ndax ñëpp ñi safoo alxuraan rek foo leen woo ngir jëmmi alxuraan dañuy ñëw. kon boo xoolee ren loolu mooy particularité bi nga xamante ne am na ci bis bi. mu nekk lu am solo waaye bu ñu ñëwaat rek ci beneen pàcc mooy par rapport ak xale yi nga xam ne ñoom ñooy tari. xale yi di tari ñu bëggoon xam ndax ñoom ñëpp ñoo bokk
catégorie bu ñuy nekk bu ñuy jàngee wala daf si am ay catégorie yoo xam ne yu différent la comme ça ki nga xam ne moom mooy seetaan wala ki nga xam ne bëgg na doomam dugg si daara ji moo xam kat moom ñii tari yan genre xale la ak si yan catégorie la ñu nekk. waaw comme ni nga ko waxee rek daara ji dafa am ay catégories yu différent ndax am na ñi nga xam ne dañ leen di tuddee jàngi wàcc nga xam ne ñoom internet wuñ ñoom dañ fay ñëw 8h ba midi la ñuy dugg ñu génn dem ñibbi seen i kër buñ duggaatee li nga xam mooy 15h ba 18h ñu wàcc ñooñu lañ tuddee jàng wàcc am na ci ñoo xam tamit dañuy yendu ba guddi buñ xëyee ñoom duñ añi ci daara ji la ñu ne dañuy yendu ba yenn heure guddi ñu dem seen kër ñoom daal seen kër la ñuy fanaan waaye duñ fanaan ci daara ji waaye nag fa la ñuy yendu am ci nag ñi nga xam ni ñoom catégorie bi mujj mooy ñi nga xam ñoom dañoo féete ci daara ji ñoom lañ tuddee internat nga xam ni ñoom dañoo nekk ci daara ji at ba at la ñuy génn dem seen i way jur muy tabaski ba tabaski nga xam ni comme conférence bi niñ koy jàppee ni buñ fi jógee rek ñoom dañ leen di may feet ba tam xarit ñu dem ci seen i way jur buñ ñëwaatee nag ñu continuer ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñi externe kon ñetti catégorie yooyu daal am na ci daara ji muy ñi nga xam ne dañuy jàng di wàcc di dem ñibbi ak ñi nga xam ne dañuy yendu ak ñi nga xamante ne dañoo nekk ci daara ji waaye ñoom it seen i fay wute na xam naa ku ci bëgg ay information boo xoolee boo seetaane site bi di nga gis affiche yi ci vidéo bi ci numéro bi nga xamante ne mooy tax nga mën a jokkoo ak ñun ñu mën la xam catégorie boo ci bëgg rek incha allah dinañ la mën a orienté bu baax a baax macha allah mu nekk rek lu am solo sëñ bi Fall comme ni nga ko waxee mu mel ni tamit ba tey ci daara ji parce que tamit conférence yi jotee nga gis waajur yi ku si nekk rek ki nga xam ne doomam day soog a dugg tey sax bëgg na ni su conférence amee doomam tari ñu bëggoon xam ndax xale yi internet wala ñi nga xam dañuy jàng wàcc wala ñi nga xam dañ fay yendu ñoom ñëpp su conférence jotee ndax ñëpp ay tarendoo wala dañuy tànn par suivant at yi ngay def si daara ji wala temps bi nga fay def. waaw loolu nga wax moom lu am solo ndax xale yi. daanaka buñ xoolee seen nombre rek war nañoo mat ëpp nañ téeméeri nit di dem xale yi. ñiy jàng di wàcc rek ëpp nañ téeméeri nit boo ci boole ñi nga xam ne externe nañ boo doon xayma daa ji li fi nekk yëpp ñaar téeméeri nit yi danañ tegal muy 200 personnes danañ ko romb ci tout tànk yi xam nga loolu kon bu fekkee da nga bëgg ci benn jotaay ñu mën a tari ñoom ñëpp bokkut ak ñu mokkal loolu xam nga ni du mën a ne moo tax tànn lay doon tànn gi sëñ Ousseynou moo koy def ndax boo xoolee day xool ci kër yi bu dee kër goo xam da nga am ñetti doom yoo xam ne ñi ngi ci daar ji kenn rek lañ fay jël waaw ñaar ñi dañ leen di bàyyi kenn rek lañ fay jël mënuñoo jël ñett ñëpp waaw noonu lañ koy defee tey ñi nga xam ni yàlla dafa dogal ñu nekk ay yenn tout tànk di door a dugg yooyu duñ mën a tari waaw foog nga am ci benn niveau bi ñu soog laa mën a jox nga tari kon daal tànn boobu lay doon donc mu nekk lu am solo préféré dañuy daal di jox si yeneen sëñ bi moom tamit ñu déggante ak moom comme ni ngeen ko dégg rek ni ko sëñ bi Fall waxee mu nekk daara joo xam ne lépp ci organisation la waaye lépp tamit dafa nekk loo xam ne tamit dañ koy teg si yoon parce que itam bëgg sa doom jàng tamit dafa am ay normes parce que su nekkoon si école tubaab bi tamit dañ koy normaliser kon sëñ bi ñu bëggoon xam tur bi ak sant bi rek gannaaw bi nga jàkkaarloo waa SSP TV. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateur